salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu santee yàlla julli ci sayyiduna Muhammad feddali sunu kóoluteef ci Seyxanaa Ahmadul Xadim ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ci réew mi ak bitim réew di leen ziyaara tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy borom Touba yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd akuk wér ñu jóg jublu ci li nga xamante ni mooy ndigalul sëriñ bi ni ma koy faral di waxee di wax ni murit sëriñ bi moo waxoon ni bu mu jëf lu dul ndigal ndax ndigal ci la sa borom di joggi nangu mbiram la tafalu sayan bi xeyri isni fal isnu sartun fi xabuli sa ni ndigal jib nag bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa lan mooy ndigal li mooy bisub xasida boo xam ni murit yëpp la ci woo fii ci Touba Mbakke di bisub fukki fan ak benn ci weeru août doon benn fan wala ñaari fan ci weeru muharram nu koy defee ci Touba li ko dale ci jumaa ji jëm daaru xuddoos li ko dale ci jumaa ji jëm daarul minan fépp fi nga xam ni moo war pencum jumaa ji di bis boo xam se ni xasida yi borom Touba yi la ñuy ànd màggal ko ci sëriñ bi nag moo waxoon ni jumaa ji sax gannaaw bu tonowoo bu amee tono ci xasida yi jumaa ji sax moo ko amee ci xasida yi inni bi matxi ayantu ribhi xat an wa nujhi maal binaa yi kon xasida yi lépp loo xalaat ci àdduna muy ay teraanga muy ay xëcc njariñ muy jañ lor moo ngi ci biir xasida yi ñu bàyyi ko xel Cheikh Mouhamadou Muntaxa woote ci nag ngir ñu jañ ci ay lor waaye xëcc ci ay xéewal gàttandu ci weeru muharram wi nga xam ni ci la fi sëriñ bi bàyyi ko ñu siy woo képp koo xam ni yaa ngi dégg kàddu gi ci biir réew mi ak bitim réew ci ñëw waaye boole ko ak jëf ndax yoon wi yoonu jëf la wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu